ku weex kuñ fa tek ak ku ñuul ku fa nekk ak moom mu ne nag ku weex ki moom mooy Leclerc mi ñu waxoon léegi amoon na nag ku ñuul koo xam ne nee na aw turam xam nañ ko jir ga mu bokk xam nañ ko waaye duma sobeel sama xalima ci di tudd fii aw turam di bind fii aw turam déedéet am na it mbokkam moo xam ne moom itam dafa nasaraan woon tey waaju day waar kooku le nee na fépp fu mu taseeg sëriñ bi rek moo xam ca karam basala foofee ci Ginne wala beneen béréb bu mu taseeg moom rek sonal na fa sëriñ bi xatal ko lëjal ko wala aytu gis naa maa la nga xam ne kataba bind na ko a cheikhu sëriñ ba fii kullin ci kenn ku ne mi nu màcc ñoom ñaar nee na ñaari gaa yooyu kenn ku ci nekk la sëñ bi yund ci mbiram gis naa ko wa axbarani te xibaar ma xayru waahid kulul kenn mi man ca ka nga xam ne yaarifu dana xam xaaqibatahuma seenu mucc bi ànd na kulla waahidin ci naka kenn ku ne mi nu màcc ñoom ñaar maata deena miitata su in deew yi nu ñaaw mooy deegu ñaaw ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar wax wate moom albar yu mooy kojug jéeri ji fii Dakar mi ngi faatoo ci Dakar wal baxar yu kojug géej ka nag fii Conakry mi ngi faatoo ci Conakry mooy capitalu Guinée Sékou Touré ahadana yàlla na nu musal allahu yàlla wa ahada te mu musal al muslimina jullit ñi mi maac lépp mi maac la nga xam ne ubbutul yaa nattoof na leen bii ci moom amin lu ëpp kenn wax na ma ne ñaari gaay yi daal kenn ku ci nekk deegu ñaaw ñaaw nga dee kenn ki mooy ki nekkoon fii ci suuf si ba ma nga faatoo Ndakaaru xibaar nañ ma ne faatu gu ñaaw ñaaw la faatu kenn ga moo tasew na sëñ bi ci karam basa ak foofee ca béréb bi ci des ma nga faatu Conakry waaye ku ci nekk rek faatu gu ñaaw ñaaw la faatu mu ne yàlla nanu yàlla musal jullit ñi ci lim leen nattoo ñoom ñaari gaa yooyu le mooy noonu waaju baax bala leen dal leen ca rujooxun li ak dellu la ila amril ghaybati jëm ci mbirum tukki ba noo ngi delluwaat nag ci tukki ba wa qaala wax ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu ne wa xaalibu zikri li ëppoon ci sama tudd fii daalikal yow mi ci boobee bis mooy laaye bi ne inna waliya naka aji méngoo samay mbir allahumma yàlla allazi mi nga xam ne nazala wàcce na alkitaaba alquran wax wate moom yata walla dana féetewoo asaalihina mbiri way baax ña wa dalika loolee sax maxnaa qawlihi mooy maxnaa waxam jëbam ne ay yasa naagaloona allahu yàlla min ni ci man xinda jéewali fa jeewal iblis idd naa day tuxa ba ma koy woo moom yàlla bi yaawali ci yaawali sëñ bi nee na la ëppoon ci la ma doon sikkal saaw làmmañ rek mooy laay bi wax ne inna waliyallahu allazi nazala alkitaaba wa yatawalla saalih nee na moom laa bari loon di ko wax nee na sax boo gisee bàyyi tudd béréb yi ma jaar ak la ma fa yàlla defal ba tolloo jeewal maanaam ayyasa minnillahu hinda jeewali iblisa isnaadatuhu bi yaawali dama doon xibaar rek naa dama doon nettali rek ne maa ngi doon bari la tudd inna waliyallahu te foofee ci jeewal la yàlla wax iblis ne ko sama jaam bii say boo naagu ci moom doo am mukk ci moom dara li nga bëgg say boo teel noppalu ci moom léegi wa baatati fanaan afeexu sëriñ ba xunaani ko foofee ci jeewal nag fa lañ fanaan maanaam Leclerc ka muy ku weex ki moom moo dem waaye ku ñuul ki ak sëriñ bi moom foofu lañ fanaan foofu ci jeewal wa baxda salaati subahi gannaaw julli suba irtaxala laxas na illaa kokki jëm kokki wakaana nekk na itam maqiluhum seen gu yendu sàmm foofule wa min dalika al maqili ca boobale kendal sax sharax la tàmbalee fi nazmi asmaai ahli badrin ci way asmaa ahli badrin nee na bañ fanaanee jeewal ba julli suba lañ fa takkee nag wuti kokki bañ demee kokki nag ñu yendu fa bañ yendoo kokki nag foofu la sëñ bi tàmbali waaye asmaa ahli badri bii ngay gis ñu mool ko moo tax sëñ bi waxal na boppam ne wa ba'dama qaaloo gannaaw ba ñu yendoo maqilan kendal daxala tàbbina fii nazmi ma ci way la nga xam ne uni la mayeef na ko bi ci moom madxalan ab bunt waaw nee na bañ yendoo nag laa tàmbalee way téere bi nga xam ne ci la ma yàlla maye buntu paju aajo haadal yowmu bi la bis nag yowmul ahad bisub dibéer lay doon maanaam boobu ñu yendoo kooki tam tàmbalee xooy téere boobu bisub dibéer lay doon ndax xamoon gaaw la xëyee Mbàkke Bari taseeg ñoom ca jeewal ñu fanaan jeewal nag xëy fa ñëw kon yendu si kooki loolu kon dibéer lay doon su martaxala topp mu laxas ba'da salaatul xishaa yi ci gannaaw julli gee bi zamanin ci jamono xalilin ji aji néew maanaam nekk nañu foofee ca kokki ba jullee fa gee ba teg ci as ndiir dool faa bàyyikoo nag wut si Louga xaala wax ni lii ñeel ma baax du man leen ni koo xam ne saara doxoon na maxa cheikh ànd ak sëriñ bi
nema hina tuluhin qamari fa feqku weer wi laylatul isnayni ci guddik altene ga laylatul hishrina muy guddik ñaar fukk bobu lañ la xass nak min kokki bayiko kokki wa nahnu tenun namshi no ngi dox wal mataru te taw bi yarushu mi ngi wis alayna ci sunu kaw rashan ak wis bahi fa nguy aji doye de seigne med lamin ne kenn ci ñu and seigne bi moma ne gannaaw bañ jullegee ba wéri fekk ci guddik altene googee di guddik ñaar fukk ci weer wa lan bàyyikoo nag kokki wuti Luga boobu itam ne asamaan saa ngi taw ndànk-ndànk di wis mu ñàkk solo qaala ash-shaykhu radiyallahu anhu saraytu rañaan naa tilkal laylata googale guddi xalaa muhrin ci kaw aw mol lii ñeel ma ashhaba wi aji weex dañ koy wax ashhab wi aji weex nag waaye mooy woo xam ne weexaay ba dafa jaxasoo ko ñuulaay yu samaawu def na ko tuddee xawnallahi li muy firi mooy ndimbalul yàlla saabiqin mol wu di aji raw mooy mol wu gaaw a gaaw nga xam ne laa yal xaqoxoo du ko mën a jot afraasu wukalaa il amiri fasi ndawi buur bi maanaam fasi ndawi commandant bi waxum te ñoom yu ci doon nañu ngay sonal am fu saxum seen bopp rubama yaqul barana bu waxee lii ñeel ma waahidun kenn minhum ci ñoom naama yaa cheikh yow sëriñ bi mahlan ndànkal ak ndànk defal ndànk urfuq ñëwanteel bi nafsika ci sa bopp wa bina ak ci nun fa aqul tamay wax lahum ñaa leen naa leen itoo ñëw leen rek maa baalu mar oosin ana luy solos kuñ yilif ursi la koo xam ne yónneef na loxo jëm ci moom ana luy soloom yetta mahalu muy def ndànk sëñ bi daa wax ne boobee ñu rañaane kokki jëm Luga mol wi ma war xawnullaahi la tudd muy wu gaaw a gaaw lool nag nga xam ne daal ñi nga xam ne ñoo ba doon jël si mën ñoo fexe ba jot ma dañuy solo seen bopp lool ndax bëgg maa dab waaye duñ ma mën a dab bu ko defee léeg-léeg kenn ñoom ne waaw sëñ bi defal ndànk yërëmal sa bopp te yërëm nu nee ma ne leen déedéet xanaa man kay maa war a yéex ngeen di ma soññ waaye ndaw lu kilifaam yónni lu muy def ndànk su ko defee dañuy wedam duñu xam luñ may tontu boo seetloo nag ni ñu defee maa baalu mar oosin lëxoo maanaam bu fekkee lëxoo ji ci la day mel ne kon sëñ bi leen di reetaan naa leen man mi nga xam ne ke dañ maa yilif woo ma lu may def ndànk man kay damaa war a gaaw wuy ji bu fekkee boole woo ci lëxoo ji nag muy maa baalu mar oosin rek su boobaa kon ni ma ko njëkk a waxee léegi sëñ bi leen di wan ne yéen daal man mi ñuy woo ngeen di ma jël si maa war ne yéex ngeen di ma soññ waaye yéen daal waruma gaaw ba noppi nag ngeen di ma wax naa defal ndànk wa fi haza ci lii yàqoo lay wax moom sëriñ bi nazman ci way sëñ bi am na fu waxee loolu ci ay wayam ne war taxaloo te ñu laxas minal maq yi di bàyyi ko ci kendal la saa irina mbir mi ñu way dox bax dara ci ci gannaaw gee maxa diixin ànd ko xat saabirina mbir mi ñu way muñ wa wasaloo te ñu àgg qabla salaatil fajri ci njëkk julli fajar wa baati te mu fanaan moom sëriñ bi yasri di rañaan mun si daan mbir muy aji sadd daal sajrin mbir mi boroomu jàjji mol wam waroon bopp lay waxal ci way yi dafa mel ne ko delloo ci keneen te bopp lay wax nee na ñu nga laxase foofee ca kokki gannaaw bañ ci léegee ba weer yi feq metti na waaye ñu nga doon muñ nee na nag bin agsee Luga boo fajar fenk gut guddi googee ne maa ngi fanaane sadd ñaari bayit yi nga xam ne al Busayri moo ko waxoon te boole cay soñ rek fas yu ma war ak la muy gaaw gaaw moo tax mu naa wal manshur lañu sadd baytaal Busayri mooy ñaari bayiti Busayri yi ma waxoon ne wa man takun ku nekk bi rasulillah ci ndimbalul yàlla nusratuhu ndimbalam intal xawoon ndeyam tase naag moom al ustu gaynde fii ajaamiha ci seeni ñéer waaye seeni gott tajim ñu wedam yaari bayit yépp ñi ngi ci al burdatu bi al Busayri def bayit bu njëkk bi mooy wax ne koo xam ne yaa ngi taxaw ci dimbale yonante bi maanaam taxaw ci yëkkati diineem ji ak sunnaam si gaynde sax du la ñeme bu gaynde yi tase woon na yow ci seeni gott itam dañuy def xiim waaye duñu la ñeme wa ca des nag mooy ka ànd hoo
daanaka moom yonante bi xiina talqaahu ci waxtu wa nga taseeg moom wax wa tëf fekk na moom fardun kenn la min jalaalatihi ngir ak màggam am nañu def tam fii jalaalatihi fii xaskarin nekk na ci ab xare wa fii xachamin ak ci ay surga nee nañ daa bëgg wax ne yonante bi yàlla da koo defal ak màgg ak wegeel ba tax na boo tasee woon ak moom muy menn moom dong itam moo nga taseeg moom mu nekk ci biir ab xareem ak ay surgaam ñooye moo dong lu ci nekk rek màgg yàlla def ci moom ak wegu gi ak fayda ji rek da lay yéem moo tax boo xoolee saraab ka doon saraab burdu daa wax ne wa huwa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida kaana fi haskarin wa fi hashamin lahu haybatun wa waqaarun fa kadhalika wa huwa munfaridun fa yakunu lahu aydan haybatun wa waqaarun min ajli jalalatihi wa yasduru tamit jajj al muhram malwa ala sabqi alahu rawam lemu ne za sa jirin jooje lay wax naa te jubli boobu mi ngi soññ fas yi mu war moom sëriñ bi ak la muy gaaw su ma wasal naa topp nu àgg illaa Louga jëm Louga xabla fajri njëkk fenku fajar mooy la sëñ bi waxoon ne wa wasaloo xabla salaatil fajri mooy ba ñu àgg Louga booba fajar fenk wut wa kaanate nekk na maqilu naa sunu yendu sàmm foofee sëñ bi ne foofu lañ yendu ca Louga xam ne kon ñu ngi ci bisu altine bi lañ yendu Louga xikaayat li am nettali la xëy la waxees na ne inna cheikha naka sëriñ bi lamma danaa ba mu jegee min Louga ci Louga xaatabahu waxante naag moom baxdu ukalaa in nasara lenn ci ndawi tubaab yi ëllësina yi nga xam ne maahu àndoon nañu moom xalaa waj ci shafaqati ci anamu ñëwante ne ko ayyuha cheikhu yow sëriñ bi tasallax ngànnaayu looman ndax faqad xaaraba jege si na alxadu noon ba mu ne nee nañ daal ba ñëwee ba jege Louga daa am ñenn ci ndawi tubaab yi yërëm sëñ bi nag ñëw ba tolloo mu ne ko sëñ bi yaa ngi bëgg a jege say noonu yoo xam ne day bari nañuy pexe te yéenewuñ la jàmm lépp loo mën ci ñaan ak ngannaayu day waaye lépp loo mën ci paggu téef day say boo jëm ca waxaalati wax la ko ñeel ko acheikhu sëriñ bi bi sawtin ci kàddu xaw yéen guy aju dëgër ne ko allahu yàlla laa ya gisu du lot wala yataxallafu te du wuute sëñ bi tontu ko ci kàddu gu dëgër ne ko yàlla rek fi nekk tëliwul dara te du wuute mukk falam maa wasaloo ba ñu àggee nag wattama ànnoo te ñu dal rajaxa dellu si na daalikal wakiilu boobale ndaw fa qaala mu ne ko ayyuha cheikh yow sëriñ bi ana man qultu waxoon naa xalaa wacci cheikhoxati ci anamu ñëwante ne la tasallax ngànnaayul faqad xarub naa jege nanu minal xalu yi ca noon yi fa qulta te nga wax lii ñeel ma ne allahu yàlla laa yataxallafu du wuute wala yaajisu te du lot fa ma fahimtu te dégguma haza lii bin nisbati ci askan nga maanaam ci boo ko dee seet ilaa qawli jëm ci sama wax ji maanaam xam nga ci yoon la ko kooko waxe woon loolu sëñ bi tontoo ko noonu bañ demee ba toog nag ba dal nag kooku ñëwaat ba ci sëñ bi ne ko man day daa am lu ma jaaxal bi mu tolloo ci yoon wi dama laa wax ne la yaa ngi bëgg a jege say noon kat te ñu day waar léegi lépp loo mën ci pàgguteef def ko nga ne ma rek allahu laa yajisu wala yataxallafu